salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen ziyaara li gën a jafe mooy ànd ak gor waaye li gën a jafe itam mooy ànd ak kudul gor yéen ñi nga xamante ni bi yéen la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nommé ngeen doon ay ministre wala ay député wala ngeen doon ay PCA wala ngeen doon ay directeur lu mu ci mën a doon da ngeen di xool coono bi Seydina Ousmane Sonko di daj ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéen ñi nga xam yéen leen noonu nommé yéen leen gën a dund ngóor gi ñoom dunduñu ko ndax li nekk sart yi tegu ci seen kaw xam nañu ko Seydina Ousmane Sonko mu sell mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne la wunu guddi ne la wunu bëccëg pour nun bëgg Sénégal jag jige leen population bi di déglu seeni appel te di leen wuyu tey waxtaan ak nit ñi ak nu mu manti demee il faut ngeen sagal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ci li nu leen nommé yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci PCA yi yéenay doon ministres yi yéen ñi nga xam ne yéenay député yi comme ci mën a doon te projet bi tax ñu jox la poste bi te nit ñi tax ñu di la coow mooy projet Pastef li tax ñu topp sa ginnaaw mooy projet Pastef rik waay sagal leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te ngeen sagal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mbokk yi bëgg leen réew mi ngir jëmmi borom bi sagal leen Seydina Ousmane Sonko sagal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir jëmmi yàlla mbokk yi ku xool projet bi nii muy doxee ak jafe-jafe yi sénégalais yi am ku ci ne poste ba nga nekk nga def ci yitte wane ci compétent bu mat sëkk wàcc ci terrain bi jige sénégalais yi xool seen saafara si xool seen jàngoro nga saafara ko la nga ci mënul nga àgg ci président Diomaye mu saafara ko mbokk yi na leen dimbali nit ñi ñu gën a jigante mbooloo mooy doole te lu mbooloo ànd xeex ko mbooloo rek a mën a ànd téye ko ñu bàyyi xajaloo bi ak sojante bi bàyyi jéem a yàqalante bi ku ci ne liñ dénk sa morom nga yéene ko te bëgg mu am ci ndam mooy ndamul projet bi waaye boo bëggee mu am ci defet mooy defete projet bi ndax président moo ko tànn wala Seydina Ousmane Sonko moo ko tànn mbokk yi nu joxante loxo te gën a bëggante patriote bu gis moromam day mel ni def na 20 ans te dara warul lu dul projet bi nan gën a dimbalante te gën a jàppalante te gën a waggat Seydina Ousmane Sonko te gën ko bëgg te gën koo jege te gën koo dimbali te dimbali ko mooy ku ci ne lim la dénk nga respecté ko te nga fonk nit ñi maa ngi leen di nuyu di ziar yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ci barke Alxuraan